لله رب العالمين. صلاة والسلام على سيد السادات سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salmal ci moom sant yàlla bu baax ci dimbali gëm ñu dimbali ñu fekkee weer wii di ramadan al mubarak delluwaat nañ ci seen tafsiru quran ci daaray Serigne Assane Diop gannaaw ba ñu ñaanalee Serigne Malick ak Serigne Khalifa ñu yàgg ci loolu te wér tey ñaanal suñu wajur wi Serigne Gora Gueye dëkk ca Ngéyeen di ab julit di mbokkul islaam di mbokkum diine di ko bëgg ak njaboot waaye di ko bëgg ak mbokk di ko bëgg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waaye nag nekkoon ku dayloo Serigne Omar ak Serigne Assane Serigne daan Assane daan wax naan moom laa njëkk am ci am taalibe keroog ba mu génne àdduna ab Serigne dafa wax ne moom laa njëkk am ci taalibe lu muy nekk mag moom Serigne bi dafa génn dem ca dëj ba dolli ko ñaan mu nekkoon koo xam ne ab sag la woon ci askanu Ngéyeen ci dundal ak mbokk ak dox ak mbokk nga xam ne lu nit gàtt gis-gis wala nga gàtt nopp dégg nga Baye Gora Gueye ci def lu baax ak yaatu ak xumb ak tamit ñàkk a xatal dara man mii di def tafsir bi man na maa séede ci moom lii dem na ba ak bëggam diggante moom ak sëriñam diggante moom ak Sëriñ Tuubaa diggante moom ak gaa yu baax yi ay kóllëre résultat la ci am Sëriñ Naar San bu baax moom bu ma saara dem di siyaare Sëriñ Saaliw moom Sëriñ Tuubaa Baye Gora Gueye dañ koy woo kam nañuy woowe Baye Sew Kanam kam nañuy woowe Baye Cheikh Nen kam nañuy woowe Baye Mor Tall ak Baye Jibi ak Baye Aaya ngir pësteef moo tax am na doom joo xam ne Serigne Naar San moom la ko tuddee te doomu Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne sëñ Murtala moom Sëñ Tuubaa daana wax naan ak baax am na solo ak baax lu muy baax bàyyi fi ñu baax ñu ko gën tafsir bii nag tudde gi at mu ne dañ koy tudde Baye Gora Gueye mu jaare ci Serigne Cheikh Gueye mu jaare ci doomam Cheikh Gueye Cheikh Gueye nag nee na ma mbooleem ko Baye Gora ko mbooleem koo xam ne Baye Gora Gueye jur na la da ngay góor wax naa la tafsir bi ngir lu baax la loo xam ne man dama koy bëggee Cheikh Gueye moomee na mu bëgg lu baax Baye Gora Gueye mboolem doom yi noonu lañ bëgg lu baax Matar Gueye noonu la bëgg lu baax Mahmoudan noonu la bëgg lu baax Assane yu ma ca goonoon noonu la bëgg lu baax Assane mii nga xam sax mi ngi fi kenn si sàkku ak baaxam as góor noonu moom daal ay doom ñoom ñëpp seen baaxu bàyyi rek moom lañ jël man damay fay wax naan Baye Gora mooy koo xam dafa baax ba soxnaa bi sax dañoo baax bàyyi naa boo fa demee booy jëlee mu baax ba dafa baax ba dégg nag baax loolu nag mooy dund bu yàlla noonu yàlla na yàlla fayal ñu Baye Gora Gueye te yàggal fi doomam Serigne Cheikh Gueye Serigne Cheikh Gueye nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa damay wax te yàlla tax ku ne xam na ne moom Cheikh Gueye day doxi ni mag daa bëgg Serigne Naar ba bu ko xoolee jooy ba bu ko santee mu jooy ba boo xoolee sa gàmm gu ne réew Serigne Naar moo koy toog dëgg ba fii may waxee yow nii Serigne Assane Diop de taawu Serigne bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom la koy def kon nag ñu jàng aayaat yi te dugg ci def bismillahi rahmani rahim fa subhanallahi ina tumsuuna wa ina tusbihun
وله الأمر في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتصرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم kon nag sadaqallahu al-asiim yàlla dëggal tafsir bi liñ ci wax lépp yàlla mun bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy wax seen xam-xam te li ñuy wax duñ ko jëfee yàlla nañ bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne lu ñu wax dañ ko jëfee yàlla nañ bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne lu ñu wax nit ñi mën koo jëriñoo ñu bañ a bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne saa su joxee nit ñi saa yore wa subhaanallahi tudd naa selluk suñu borom ina tam suuna jamono yi nga xam ne ñoom dañuy xëy ina tam suuna jamono yi nga xam ne dañuy yenn wa ina tusbihuuna ak jamono yi nga xam ne ñoom dañ koy xëy tudd yàlla nag ci sellal ko ak sàmm ko li yàlla ci yàlla ci ay melukaanam yu mat yi te bañ a def melokaan yi yàlla yi di ko manqué wala ñu koy bokkaale nga xam ne ñoom foo leen fekk rek dañuy tudd yàlla ci bëccëg yi di tudd yàlla ca guddi ya te loolu mooy melokaanu gaa yi baax yi kon nag dañu war a bokk ci ñoom wala ñeen la ko al abdu ak cant fi samaawaati ci asamaanu juróom-ñaar wal ardi ak suufus juróom-ñaar wa asiyan ak ngoon ya wa ina tusiruuna jamono yi nga xam ne ñoom dañuy feeñu foo leen fekk rek ñoom dañuy tudd yàlla ngoon yi dañuy tudd yàlla guddi yi dañuy tudd yàlla moo tax Ibnu Abbas wax ne ñoom kat dañuy foo leen fekk dañuy sant ñu waa nuñu asamaan ak waa nuñu suuf foo leen fekk dañuy sant nga xam ne ñoom foo leen fekk seen làmmiñ mi ngi tooy ci bëgg yàlla duñ mës a def loo xam ne day contrôler diggante lu contrôler yàlla lu mat rek jëm ci yàlla mun nañu def kon loolu ñi sant asamaan di sant di sant goo xam ne sant gu kawe la loolu lu am important la sant yàlla yàlla suñu borom nag waa nit ñi maanaam waa asamaan dañ koy sant waa kaw waa suuf di ko sant di def seeni jaamu yàlla ngir ak màggaayam ak ñi nga xam ne ay firikatu alquran lañ ñe xam nga ba la leer leen la loolu jumlatu i'tiraadiya la mooy fa subhaanallahi hiina tumsuun wa hiina tusbihuun wa ashiyyan wa hiina tusbihuun
loolu dafay junñu jëm ci tawfiix gi nga xam ne jaamu yàlla bi am na ko muy xéewal goo xam ne dana yell ñu sant ko borom bi subhanahu wa taala ci bëccëg ci ngoon ci guddi nga xam ne sant yàlla ci timis yi sant yàlla ci géey ci julli géey waxtu yépp sant yàlla di sant yàlla ci suba yeet tisbaar yeet tàkkusaan yeet timis yeet géey yépp loolu lu am solo yuxruju dana génne moom yàlla alxaya liy dund minal mayiti ci lu dee wa yuxruju dafa dana génne almayita lu dee minal ay ci lu dund wa yuxyi dana dundal al ard suuf baada mawtiha gannaaw ba mu deewee moom suuf wa kazalika naka noonu tuxrajuuna moom leen yàlla tamit noonu leen di génne loolu bu ko yàlla waxee nag dafa bëgg ñu geestu jëm ci moom gëm ko xaqiiqatul imaan suñ borom dana génn ab jullit ci ab yéefar génne ab yéefar ci jullit akrama inna bi jaxe bàyyi bi yéefar la tam jullit la dana génne gàncax ci pepp génn pepp ci gàncax rab yi dana leen génne ci nutfa te nutfa mi ngi koy génne ci ayawaan maanaam ñi muy bind ñëpp ci mbindeef yi basari ci nutfa la leen binde te nutfa ci ayawaan lañ koy binde yàlla suñ boroom dana dundal suuf si gannaaw ba suuf si demee ba dee ba wow ba doog koor mu génnal yàlla nee na noonu ma koy génnee ci gàncax yi bu ngeen demee ba faatu noonu laa leen di génne par kenn ak kenn kon nag jaamu leen noonu laa leen di génnee ci seeni bàmmeel ngeen ba leet génn daal di jeex xurt bi nee na bayyana taala kamaala qudrati yàlla ngi leeral matub kàttanam moo tax mu leeral ni muy dund la suuf ci gàncax ni mu ci génnee gàncax gannaaw ba mu njoree naka noonu yàlla leeral ni mu leen dundee bu ngeen faatoo mu deqalaa leen seen bàmmeel loolu bu ko yàlla waxee dafa bëgg ñu gëm ko ñu jaaruñu ci moom moo tax As-Samaxsari wax ne waxi ji day tegtale ya'lamu shayra min ad-dunya ñoom xamoon nañ li feeñ ci àdduna bi waaye ñoom dañoo bugguta gëm yàlla ndax àdduna dafa feeñ waaye am na saayir am na bari fa zaahir waa li feeñ ci àdduna nag maa ngi def al juhaal maam ahlu kufri wal juhaal ñi réer ñi lañ xam ci àdduna mooy li feeñ ci bànneex ci taaral ci xéewal ci dund gu nekk si waaye baatinu àdduna nag ak dëgg-dëgg àdduna mooy xalaat yamal xiyaam di dolli ko ci yamal xiyaam ci topp yàlla ak jëfi baax moo tax loolu lu am solo la al muraqaba bi yàlla fàttalee melokaanu nit ñi ci alaaxira indi kàttanam ci bind gi bind nit ñi ak delloo gi leen di delloo bind leen deqalaa leen rey leen yàlla dafa tudd fii ay leeral yoo xam dafay tegtale màggu yàlla gi su borom doon gëm doon ñu wóor bind ñu ak kennal ki ñu ko war a kennal ndax yàlla moom moo bind mu ne fi yàlla suñ boroom bind ñu ci ay bind yu wuutee ci ay langaas bind tubaab bind naar bind américain bind wolof Sénégal xeet yu bëree bëri yàlla bind ko ci ay façon nit yàlla defal ñu ay njariñ
carrière ñu taw boo xam ne danañu indi nawet ñetti weer ay gàncax sax ñu mën koo dunde ak ju xeetu moom yàlla nag xamal ñu nag àdduna bi jaar gi fi jaar dañuy faatu bu ñu faatu dañuy deqwaat moo tax yàlla misaal exemple ci yéefa yi ci seen ñoom jaamu giñ doon jaamu ci ku dul yàlla te yàlla mii nga xam ne moom la yéefa yi mën a jaamu di jaamu ay xërëm yàlla suñ boroom moom rek mooy kenn moo bind lépp du mooy bind wërsëg bi lépp kenn ku mën a xañ nit ki li mu war a am ku dul yàlla am yàlla rek mooy xañe moo joxe moo tax suñ boroom moo mat a jaamu moo mat a topp moo tax wa min ayaat yi bokk na ci ay kéemaan moom yàlla an xalaqakum ci bind gi leen bind min turaabin ngeen bàyyi koo ci suuf xam nga dund moom dund nekkul dëgg suuf mooy dëgg garab gii nga gis mu sax ci àdduna ay ren la ren yi ñoo gàll ñu ci suuf téye ko waaye ren yi bu ñu dee woon day daal di dee kon nag summa isaa antum topp naka yéen ne xam na basarun ay mbindeef ngeen tantasirun da ngeen saaru ay nit ngeen yàllaa leen bind ngeen di avancé di yokku di développé nekk seen biiru ndey nekk nutfa nekk dog yëpp nekk yàq yàlla bind leen ngeen juddu seen biiru ndey màgg am kal yàlla bay leen ngeen mën a dund ngeen des ba mën a dundal seen bopp te ba màgg bay liggéey di samp ay kër Ibnu Kasir loolu Ibnu Kasir nee na tudd naa seetlug yàlla mi nga xam moo leen bind te moo leen yombalal te moo leen tàggata lépp te moo leen sup mooy doxal seen mbir ci ay xeeti dund ak lañuy fàggu di ko liggéey yàlla mooy moo leen di dabaatal xam-xam ak i xalaat ak i rafet-rafet ak yu bon yi ak yu womal yi ak yu ñàkk yi yàlla moo leen di womalal di leen may koom di leen jox avenir di leen sànq yàlla mooy gine nit mooy texe mooy ñàkk texe moo tax min ayaat yi bokk na ci ay kéemaaram am xalaqa mu bind gi mi làkkum ngeen leen min anfusikum mu tukkee seen bakkan azwaaj lay soxna yàlla bind bi leen bindee doomu aadama yi ngeeni màgg bay takkante soxna ci seen biir bani aadama ak bani awa loolu day na sëkk kéemaan loolu xar baax la soxna yooyu rek yàlla def ko muy kéemaan li taskunu ngir ngeen di dalloo ilayha ci ñoom wa jaala yàlla tabax def ci yéen bay na ko si diggante mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmaane inna fi saalika cofeel googu ak yërmaane googu ak soxna yooyu ma bind seen bakkan ngeen dem ba takkat si biir ay soxna nga ay yaay ci ay kéemaan la li xaw mi ne tafakkaruun yàlla bëgg ñu geesu jëm ci moom ak gëm ko ak jaam ko wa min ayaat yi bokk na ci kéemaanu yàlla yi xalqu samaawaat yàlla bind gi bind asamaan wal ard ak suuf waxtilaafu alsinakum ak wuuteeg seeni lamin wa alwaanakum ak seeni ñàkk doo seeni façon inna fi saalika loolee man yàlla bind gi bind la ayaatil kéemaan la lil aalamiin ñi ñëpp def yàlla bind gi bind asamaan bind ko suuf ak nit ñi ni ñàkkee nuru façon nit ñi loolu xar baax la loolu da cee war a jaaree gëm yàlla wa min ayaatihi bokk na ci kéemaanu yàlla yi manaamukum seenu nelaw bi layli ci guddi war na aar ak bëccëg wabtiqaakum ak seen sàkku téef min fadli tukkee ci ngëneel inna fii saalika naka loole la ayaati kéemaan la li xaw mi ñeel gaa yi nga xam ne yasma'uuna dana dégg yàlla guddi bind bëccëg bind ko guddi rek kéemaan la ci kéemaanu yàlla yi ndax ngay nelaw yëgoo dara boo dee nelaw yaa ngi ci àlla yaa ngi ci déegu daw yëgutoo dara li fekk yeewu woon yaa ngi ci déegu daw
yàlla bind leen ngeen di dallu ci bëccëg gi ak ci guddi gi ngeen sàkku ngëneelam mu ne loolu man yàlla maa ko def mu doon kéemaan ak xarbax ci yéen wa min aayaat yi bokk na ci kéemaan yàlla yuriikumu yàlla wan gim leen wan albarqa gën xawfan ngir ragal wa taman ak xemmem wa yunazzilu mi wàcc mi ne sama ci ndox ma mi ne sama ci asmaan maa ndox fa yuxyi mi dundal bii ci mu al ard suuf sa baada ba taa gannaaw bu suuf sa deewee ba d'accord loolu nag inna fi saak loolee def gi ma ko def man yàlla aayaat ay kéemaan la li xaw mi ñel gaa yi xam ne yàqiloo dara xel kon suñ boroom waxtu wu ne doomu aadama am na nu mu ko mën a yéeme lu mu ko mën a ragale kon loolu am na solo wa min aayaati yi bokk na ci ay xar baa xam moom yàlla kéemaan an tàquma mu taxaw asamaan wal ard ak suuf bi am yi ci mbiram kàttanam ak yàlla kéemaan ak asamaan si kàttanu yàlla moo ko taxawal suuf si kàttanu yàlla moo ko téye summa izaa da'aakum topp saa su ngeen ma ñaanee taxawatal ak ñaan minal ard ci suuf is jamono jooju ngeen ne antum ta'rujuuna da ngeen di génn des na leen génn ci suuf kon loolu mat naa bàyyi xel loolu mat naa bàyyi xel kon loolu ab soññee la yàlla moo ñuy génne ci suñu bàmmeel loolu ko bàyyi xel moo Israayil la jamono yi muy wal buftu bi walum ñaareel day wax ne yaa ahlul qubuur quumu yéen waa bàmmeel taxaw leen falaa ayna amul benn jëmm bu fasiru ni nee nan boo xee loolu maanaam ñu njëkk ñaar ñu mujj ña ñëpp ñoo seetaan ñëpp ñu taxaw kon nañ xam loolu wóoloo ñeen la yàlla man ña nga xam ne fi samaawaat ñu ngi ci asamaan wal ard ak suuf kul képp loolu ñeen la ko xaalituun waaye taraxul lan dañu yommatu jëm ci yàlla waaw moom yàlla àll ci mooy ki nga xam ne yëpp doo dan fe tam bind na alxalq mi néefe su ma yu idoo topp bu leen reyee dana leen génn waat delloo leen waaw moom wana moo goon day àll ci moom yàlla bind mi néef rey ko génnaal moo gën a yomb ci moom wala ñeel ak almasalu misaal al ala bi gën a kawe fi samaawaat ci suuf wal ard ak suuf fi samaawaat ci asamaan wal ard ak suuf woo moom yàlla al aziz aji tedd la al hakimu aji xarañ la kon loolu mat naa bàyyi xel loolu mat naa bàyyi xel kon loolu tawhid la ñuy jàngal gëm yàlla kennal yàlla bu baax a baax ndax day am loo xam ne nag boo gëmul yàlla doo ko mën a mën kon yàlla na yàlla may dégg ak topp yàlla na yàlla may suturas àdduna ak alaaxira yàlla bu dara yàqoo ci ñun yàlla bu dara yàqoo ci yéen ñu ngi sant suñu Cheikh Gueye moom Baye Gora Gueye ci taxawaay bi ak yitte ji ak baax bi taraanga yi ngeen fi gis yëpp tey yëpp moo ko joxe ngir yàlla ak sëriñ bi ak alxuraan sëñ Cheikh Gueye maa leen xamal ne ku bëgg alxuraan la ku dund alxuraan la bokk ci ñi nga xam ne wajuram day génn àdduna rek foo toog tudd sa bàyyi te doo ko jàng kaay moom saa su xelam nekkee ci alxuraan rek dana ma woo pour mu wokkee leen njàng bayam kaay bi tey nag daara ji jàngal na wajuram kaay ak njabootu ngeen gépp ñaan leen barke Ramadan ak kéewal ak mboolem ñi déglu tafsir bi yàlla na yàlla bàyyi leen fi suba sëriñ mu sàmm Kawlax moo aaye tafsir bi képp koo xam ne ba ngaa jàppale daara ji nag na nga woote ci numéro yi boo ci woote incha allah daana leeral daara ji yi wi taw wasalaamu aleykum wa rahmatullah
Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.